أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، اللهم لك صمت وبك آمنت وعلى رزقك أفطر، فاغفر لي ما قدمت وما أخر. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله عليه سلام. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المستحق للتذلل والخضوع والمحبة والعبادة، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أكمل البشر عبودية وأدومهم طاعة، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأوصي نفسي وإياكم أيها المسلمون بتقوى الله سبحانه، ثم اعلموا رحمني الله وإياكم أن للعبادة منزلة رفيعة ومكانة جليلة تجعل الحديث عنها، فهي السبب الرئيسي لخلق السماوات والأرض وبعثة الأنبياء والرسل ووجود الجن والإنس. قال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقد تنوعت عبارات العلماء في تعريفها مع اتفاقهم في معناها. قيل أنها امتثال أوامر الله واجتناب نواهيه بقصد التقرب إلى الله سبحانه وتعالى، وقيل أنها اسم جامع لكل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأعمال الظاهرة والباطنة، كما أثر ذلك عن شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله. وهذه الخطبة معاشر المؤمنين عبارة عن كيفية نظرة المسلم للعبادة، وبعبارة أخرى ما هي النظرة الصحيحة إلى العبادة. وجواب هذا السؤال في معرفة الأمور التالية: أولا، أن نعلم أن الله هو من أوجبها وفرضها على العباد، وهذا الشعور يزرع في قلب المؤمن الاجتهاد في الإخلاص وأداء العبادة على أحسن حال وعدم الاستهزاء بها. ثانيا، أن نعلم أن الله أمر بالعبادة محبة لها، فقد روى البخاري ومسلم من حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال: الصلاة على وقتها. ثالثا، أن الله أوجبها لمصلحة العباد. قال تعالى: ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون. وروى مسلم في صحيحه عن أبي ذر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه: يا عبادي، إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني، ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني. بارك الله لي ولكم في الكتاب الكريم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم ولسائر المسلمين، إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين،
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين بوك جولي ني نيغي سانت يالا سبحانه وتعالى دي جولي تي يونتي بي صلى الله عليه وسلم دي دنك سونو بوب دي لين دنك دنكان بيغا خامني موم موي دنكان بي گن تي دنكان اي نيكو يوبال بيغا خامني موم مو گن تي يوبال تي موي راغال يالا يالا سبحانه وتعالى موم لا دنكون جينيراسيون ني في جيتو وون ولبتيكو دنكو نيوكو ولقد وصينا الذين اوتوا الكتاب من قبلكم واياكم ان تتقوا الله يالا نينا دنكون نا ني لين في جيتو وون ma walbituko denk len yeen ngeen ragal ma man yalla subhanahu wa ta'ala doomu adama yeb depo nañ ci ne kep kuy tukki dafa yobbu yobba da fay am yobbal ñun ñep dañuy tukki nek ci aduna di jëm al-akhirah yalla subhanahu wa ta'ala neenañu wa tazawwadu fa inna khayra az-zadi at-taqwa da ngeen yobbalu waye xam len ne lo len meuna yobbalu li ci gën mom moy li nga xamne mom moy ragal yalla yalla nañu ko yalla defal gannaaw lolu mbokk yi yalla subhanahu wa ta'ala day dafa def jaamu yalla mu am waccu way bu yekeetiko am place bo xamantene ni bu kawela lolu waral da fay jar jamono ju nek ñuy tok di waxtane jaamu yalla yoy nga xamne yalla subhanahu wa ta'ala daf ñuko sante man nga ne jaamu yalla mom moy sabab bi tax yalla bindu doomu adama andiko ci kaw suuf so la nexe nga ne jaamu yalla motax yalla subhanahu wa ta'ala bindu asaman ak suuf motax yalla subhanahu wa ta'ala yoni yonenti waye mom motax yalla subhanahu wa ta'ala bind li nga xamne mom moy aljanna ak li nga xamne mom moy safara yalla dafa wax ak ñun ci alquran moneñu binduma doomu adama ak dinne ludul ñu jaamuma donc yalla subhanahu wa ta'ala ci bir aya bi dafa bëgg teunk li nga xamne mom moy sensu existence doomu adama ci kaw suuf mune wama ma bobu dafa nek harf nafiya nga xamne dafa ñew di daq yalla bamu ande harf nafiya bobu nga xamne mom moy negation limu ci tek moy istisna moy exception dañuy wax ne ci walu langue arab donc forme bi moy forme bi nga xamne mom mo gëna muccu ayib ci walu teunk doomu adama su fekke dafa bëgg teunk dara utiliser negation ba pari andi lo xamantene ni daf ko ci genn mu nekk exception donc lolu dafa bëgg woné ne yalla subhanahu wa ta'ala lenn rek ben sabab rek motax mu andi fi doomu adama mom moy mu jaamu ko jaamu yalla bobu nak borom xam xami bañ koy definir man nga ne baat yi ñuy utiliser wute na waye ñom ñep depo nañ ci ben maana ben sens ñen ñi neenañ jaamu yalla mom moy teunku ci santane yalla subhanahu wa ta'ala bay ay terem loolu yeb ngir djublu ci jégué yalla waye definition bi nga xamne dafa ne mom mo gëna matalé mom moy bi nga xamne cheikh al-islam ibn taymiyyah daf ko joxé mu ne jaamu yalla dal sokoy xol man nga ne mom moy lepp lo xamne yalla daf ko bëgg ci ay wax wala ay jëf mo xam dafa neub mo xam dafa feñ lepp lo xamne nit ki daf koy wax wala lepp lo xamne nit ki daf koy jëf donc mu nek lo xamne dafa neub mu nek lo xamantene dafa feñ donc lolu dañ koy tuddé li nga xamne mom moy jaamu yalla motax ci suñu taxaway bi dañuy léral julit bi yan gis gis la wara am ci jaamu yalla yi ndax jaamu yalla yi donc bari na dañ koy jëlé de façon générale waye gis gis yi nga xamne nit ki daf ko ci wara am su ko xame dina tax jaamu yalla bi su koy def mu def ko ci melokan bi nga xamantene mom moy melokan bi gëna muccu ayib waye dina xam ban valeur la jaamu yalla am ci li nga xamantene ni mom moy dundam motax dañu dajale ay tombe yo xamne julit bi mom la wara am moy vision bi nga xamne julit bi mom la wara am ci jaamu yalla yi nga xamne de façon globale mom la ko yalla subhanahu wa ta'ala sante gis gis yoy bi ci ñeuk moy ñu yek ne jaamu yalla yi yalla mom moy ki ñu ko warlul manam yalla subhanahu wa ta'ala mom moy ki ko faratal ci ñun jaamu yalla du doomu adama mo jek jek rek dal di ko teur ni nit ñi na ngeen jaamu ni wa yalla subhanahu wa ta'ala mi wacc diinem mom mo walbeetiko sant ñu ñu jaamu ko lolu su fekke dafa nek ci julit bi limuy jëmbat ci mom donc mom moy fexé ba gor gorlu jaamu yalla bi mu ci sonu waye aussi su koy def mu def ko ci selal bo xamantene bu mat seuk la waye tamit su koy def mu def ko ci melokan bi nga xamne mom moy melokan bi gëna yall bi gëna taru bi gëna rafet waye aussi mu baña saboter lepp li nga xamantene mom moy xetu jaamu yalla waye malheureusement lek lek li ngay gis moy dañuy bafiwe ay santane l'islam ñu ngi deggmel ci ben ñu ngi nara jëm ci ben jaamu yalla bu mag muy koor nga xamne le monde musulman bi yeb dañuy andano diko def waye lek lek ci suñum rew dañuy tam souvent di jouer ay mbir
mo xam ay théâtre la wala ay sketch la wala mbir yo xamantene lek lek bo xolé ba ci bir sacralité bi nga xamné koor daf ko amone daf koy dindi nank nank ci xolu julit ñi lek lek da ngay gis ko xamné day nek ci bir théâtre bi wala ci bir sketch bi mën na lek wala mu nan bien que sax lolu suñ koy jouer duñ ko jouer ci période bo xamné koor la wa lolu xalé bi koy sétane li nga xamne mom lay def ci bir xolam ak xelam moy nit ki kat man na wor terewul waye muy def yenn yi nga xamantene ni donc mom lay def di saboter li nga xamne mom moy ay jaamu yalla donc yoyu war nañ ci baye xel bu baakha bax def ci attention ndax lolu man na genné nit ki ci l'islam parce que wolbitiku di saboter ay jaamu yalla lolu borom xam xam yeb dañu deppo ci ne lolu man na genné nit ci l'islam wala in sa'altahum la yaquluna inma kunna nakhudhu wa nal'ab قل أبي الله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتذروا قد كفرتم بعد إيمانكم كون نيت كي سو يغينا جامو يالا سي بوبام يالا موم موي كيكو فاراتال لول لي موكو يوبوي موي مو ريسبكتي جامو يالا ليب لو خامني سانتان الاسلام لا مو جوخكو تي ريسبكتي كو غير ريسبي بيغا خامتاني اك ورما بيغا خامني امناكو سي بروم سبحانه وتعالى نياريل بي تي غيس غيس ييغا خامني دنج كو ورا ام تي جامو يالا موي نيو خامني جامو يالا سبحانه وتعالى يالا داف كو بغ bëgg bi yalla bëgg jaamu yalla motax mu wëlbeutiku sant ñuko sant bi mu ñuko sant ñun su ci nekk suñ ci nekké rek fi mu ñuy yobé moy atteindre l'amour d'Allah nga xamné yalla su bëggé jaamu yalla wëlbeutiku sant ñuko su ñeké su jaamu suñu nekké ci jaamu yalla bobu dañuy dem ba yalla subhanahu wa ta'ala daf ñuy bëgg abdullah ibn mas'ud dafa jëlé ci yonent bi hadith bi al imam bukhari ak muslim ñom ñoko solo abdullah ibn mas'ud dafa ñow ci yonent bi ne ko yalla ban jëf ci jëf yi la gëna bëgg muneko yalla limu gëna bëgg ci ay jëfëm wala limu gëna bëgg ci jëf yi moy julli ci waxtu hadith bi liñ ci jëlé rek moy mbolem jaamu yalla yépp yalla dako bëgg waye ci bir jaamu yalla amna yu ci yalla gëna bëgg moy julli ci li nga xamantene ni mom moy waxtum légui nak loolu limuy def ci xolu jullit bi moy mom en retour mu bëgg jaamu yalla su koy def mu def ko andak xel mu dal ak xel mu tey ak amour waye duko def melni dafa am ben fardo buñ ko tek rek dang ko wara def ben yon mu jeex ben yon waye benen bi moy aussi limuy jangal nit ki moy daf lay jangal jaamu yalla so koy def nga xol jaamu yalla yi nga xamantene mom la yalla gëna bëgg nga dal diko def manam jaamu yalla yi dafa am dang ko wara classer par ordre de priorité leg leg ñu bari duñu am fiq bobu ci jaamu yalla yi nga xamne mom lañuy def da ngay gis ko xamne lek lek day nek ci ay jaamu yalla yo xamne ken sant ko ko suwa nga gis ko xamne ay dok lay top ay dok yo xamne dañ ko ne bo deme li day soko defee da ngay guddu fan wala li day soko defee da ngay am wërseuk te bo xole ba ci bir liñ ko jox yeb ay turu jinne la ak ay turu sheytane lolou mu nek ci ba mu dissuader ko ci ay farata ku mel nonu moy nek ci lolou ba farata yi nga xamne mom la yalla gal ci losam donc mom du ko def lay lay sax nga gis ko xamantene amana limu def sax yalla mom sant nako ko parce que nafil la rek waye da ci nek da ci sonne ni muy sonne ci nafila bobu duko sax sonne ci faratay ñu ngi deggmal ci koor da ngay gis ño xamne ni ñi respecter nafila koor duñ ko sax respecter julli faratay xana xamuñu ne dox ci nak bi joge sa keur ñew ci jakk ji jullil yalla li nga xamne mom moy tisbar wala takusan mo gënal yalla fuf ngay xar sa tankutu bay di dem nafila ci jakk ji ci wéru koor bien que lolu dafa am ay ngeenel yu bari parce que li nafila la waye li farata la ci hadithul qudsi ba yalla subhanahu wa ta'ala dafne sama jam duma jamo luma gëna bëgg ci man ke lima faratal ci mom manam li ngay jamo yalla li ci gënal yalla moy ay faratam gannaaw bo respecter faratay ba pare lo ci mëna tek ci ay nawafil nga dal di ko ci tek ngir jamo ko so borom way leleg malheureusement nit ñi dañuy sonu ci ay mbir yo xamne c'est facultatif wala amana dañ leen ko sante waye choono biñ ci daj amana duñ ko do tax ci li nga xamne mom moy farata yi nga xamne mom la yalla gal ci sen loss kon suñuy jaamu yalla aussi nañu xol jaamu yalla yi nga xamne mom lañu yalla sante ba pare est-ce que respecter nañ ko ñu daldi wëlbeuti ko demat ci leneen way leleg da nga gis ko xamne day sonu ci ay mbir yo xamantene ni boko jangate ci l'islam da nga yek ni li ken sante ko ko li amul cislay ci alquranu yalla ji amul cislay ci jangale yonentibi waye da ngay gis ay nit di ci babbe ku di ci sonu di ci dépenser ludul jeex ci alal di ci dépenser ludul jeex ci ay effort te ken santu len ko waye farata yalla yi dañ koy bafwe daldi ko sagane ngir ñak am gis bu leer ci li nga xamne mom moy li mel non benen bi ci gis yi batay moy ñu yek ne jaamu yalla subhanahu wa ta'ala yalla daf ñuko sante
ngir ne ñun ño ci am intérêt manam li ñuy jaamu yalla ndariñ bi ci ñun lay delu suñu ñak jaamu yalla lorange bi ci ñun lay delu ci benen waxin jaamu yalla yi nga xamne mom lañuy def yalla du ci jariñu yalla du ci loru suñu jaamu yalla yi ñuy def jariñul yalla suñu ñak jaamu yalla yi ñuy def lorul suñu borom subhanahu wa ta'ala leleg nga deg ci ay ci society bi ay kaddu yo xamne meun nga ne li nek ci ginnaw yep moy rere yalla ak ñak ko respecté leleg nga deg suñu penc ko ne la yalla su xébé lañ koy jaamu day dotu ko amat fenen wala nga deg ko ne la yalla su xébé lañ koy jaamu day kon bu boba day perte la hawla wala quwwata illa billah ñun suñuy jaamu yi ñi def ñun ño ci am ndariñ ñun suñu ñak jaamu yalla yi ñi def su amé lorangé ci ñun lay déllu waya du déllu ci borom bi du déllu ci borom bi subhanahu wa ta'ala motax bayil xel ne yalla subhanahu wa ta'ala limu la sante yeb yow lay jariñ su fekke taxaw nga ci waya yalla subhanahu wa ta'ala limu la téré yeb su fekke yow yang koy def lorangé bi ci yow lay déllu motax yalla bamu waxé ne sakuma nit ak jinné ludul ñu jaamuma dafa léral ne ma uridu minhum mir rizqin wama uridu ay yut'imun sakuma ci yeen wërseuk sakuma ci yeen ngeen jox ma lek nax inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin su de wërseuk rek yalla subhanahu wa ta'ala moy borom katante mom moy te mom moy wërsegalate motax ci hadithul qudsi ba yalla neene yeen samay jam mëno len jot sama ndariñ ba mën ma jariñ waye mëno len jot sama lor ba mën ma lor kon jaamu yalla yi ngay def jappal ne yow ya ci am ndariñ ñaka jaamu bi yow ya ci am lor leg nga deg ci bir société bi tamit ko xamne amana day am sax ay boru koor nga ne ko wa do fay sa boru koor manela man duma fayantok yalla parce que koku dafa japp ne limuy def yalla mom mo ci am intérêt waye su jappone limuy def mom mo ci am intérêt intérêt total bi intérêt général bi ci mom lay delu kon raisonnement bobu mu am ci jaamu yalla mom duko am waye yalla liñuy def ci ay jëf yu bax jariñu ko yalla subhanahu wa ta'ala liñuy def ci ay jëf yu bon loruñu loruko yalla subhanahu wa ta'ala ci bir hadithul qudsi bi ma tuddu bo avancer ba ci kanam daf nay law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wa ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a yalla neena ñi leen fi jitu won ak ñi mujjé ci yeen ak seen nit ak seen jinne suñu melnon ni yannatu bi alayhi salatu wasalam di jaamu yalla guddek becc yalla neena lolu du tax sama nguur dara yokku ci waye mu wëlbeetiku ne law anna awwalakum wa insakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika fi mulki shay'a yalla neene ñi leen fi jitu won ak ñi mujjé ci yeen ak seen nit ak seen jinne su dé dañoo meloon ni fir'aun ak kacior bon yes di def ay moy yalla yalla neena du tax sama nguur dara wañéku ci kon nañu yek ne jaamu yalla yi nga xamne mom lañuy def ndariñ bi ci ñun lay delu waye ñak jaamu yalla bi nga xamne mom lañuy def lorange bi aussi ci ñun lay delu benen bi ci gis gis bi nga xamne nit ki daf ko wara am ci jaamu yalla yi moy mu yek ne jaamu yalla yoon la pour mu meuna tabbi aljanna jaamu yalla yoon la pour mu meuna tabbi aljanna li tax ñu ne yoon la pour mu meuna tabbi aljanna moy sabab la ci moy du tax du jaamu yalla moy tax nit ki daldi dugg aljanna yaronte bi alayhi salatu wasalam bes dafa tok ak sahaba yi ne len saddidu wa qaribu ne len djubal len te ngeen xamne meuno len matal def len sen kem katan ngeen djubal mune len wa'lamu annahu lan yadkhul aljannata ahadun minkum bi'amalihi mune len na ngeen yek ne ken ci yeen ay jeufum duko dugal aljanna ken ci yeen ay jeufum duko dugal aljanna sahaba yi ne ko ba ci yow yonentou bi mune len ba ci man ludul yalla subhanahu wa ta'ala lemesema ak yermandem kon da nga yek ci bir lolou ne jaamu yalla yi ngay def sabab la pour nga meuna dugu aljanna kep ku yalla yeureumul kep ko xamne dafa ñew yowal qiyam yalla atté ku ci ay jëfum yi muy def do duggu aljanna ak lo meuna jaamu yalla ci ay jaamu yalla waye yalla subhanahu wa ta'ala mo lay sutural sang la malanu yeurmandem ngir nga meuna duggu aljanna ci bir lolu aussi dang ciy jange ne jaamu yalla yi suñ koy def dafa am objectif buñ ci wara am leg leg aussi nga deg ay nit yo xamne ci bir société bi dañ la nan daño wara jaamu yalla rek mu jeex ëlëk fu mu ñu duggal baxna mais lolu deppowul ak xel lolu deppowul ak nité da ngay jaamu yalla yalla su la duggalé safara baxna su la duggalé aljana baxna yalla jaamo ñu kenn duko jaamo ci nonu wala lélé ñi nga xamné dañuy yëngu ci walu yenn kurélu diiné lég lég ñoy am raisonnement yu mel non mais yalla subhanahu wa ta'ala dañ koy jaamu ngir dab banéxam
ngir dab li nga xamne mom moy keurup teranga moy aljanna yalla subhanahu wa ta'ala dañ koy jaamu ngir sori safara lolou dafa fess del ci ay aya alquranul karim dafa fess del ci njangale yonentume alayhi salatu wassalam bala lolou sax ci aduna rek doomu adama du nangou def dara ci azar comme ça ni rek ñun ñep ci université lañ nek tay ko la ci ñun lan motax ngay jang ñew université mu ne la non est ce que da na non man damay jang ni rek graw waaw damay jang ni rek amul problème ak ëlëk mom nu mu mëna démé baxna japp na né ku doon raisonno non bu juma ji jéxé da ngay jël sa sac nga dal di dem ñibbi ñun ñop dañuy jang nek ci université ngir dañoo bëgg avenir bu baax comme niñ koy waxé ci suñu langage populaire ngir dañoo bëgg am insertion professionnelle ngir nangam ak nangam maçon bi liggéey wala menuisier bi liggéey nek ci atelier boko laajé lutax ngay liggéey bo deful attention dina la ah damay liggéey parce que dama bëgg luma suturlo man ak sama njabot wa est ce que da ngay wolbeutiku nan da ngay jaamu yalla yalla fuma duggal ep après baxna dedet lolou du raisonnement bu bax da ngay jaamu yalla ngir duggu aljanna da ngay jaamu yalla ngir sori safara yalla subhanahu wa ta'ala ci suratul anbiya dafa tuddu ay yenente yu bari tag len mun innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in ñi day ay yenente yu bax lañ won dañ doon ñeukante ci lu bax waye dañ doon jaamu yalla ngir xemem aljanna dañ doon jaamu yalla ngir muccu ci safara yalla subhanahu wa ta'ala ci suratu shu'ara ba muy tuddu yonent yalla ibrahim ak ñaan yi nga xamne mom la doon ñaan bokku na ci ñaan yonent yalla ibrahim doon ñaan waj'alni min warathati jannatin na'im yow yalla nang ma boole ci ñi nga xamne dañuy doonu aljanna ben way dafa ñew ci yonent bi alayhi salatu wassalam ne ko yow yonent bi yak mu'adh ibn jabal li ngeen ni ngunguni diko wax ci suuf man mënumako dama bëgg nga wax ma lan la yonent bi ne ko wa yow loy faral di ñaan loy barel di ñaan mono ko ah man day say suma julle dina ñaan yalla dugal ma aljanna muccel ma ci safara yonent bi ne ko hawlaha nu dandin man ak mu'adh guddek beccek ci lolu lañu nek diko ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala kon dañuy jaamu yalla ngir yalla mën ñoo tabal aljanna waye dañuy jaamu yalla ngir yalla mën ñoo muccel ci safara lutax yalla di tuddu aljanna ci alquranul karim lutax yalla di tuddu safara ci alquranul karim pour gën ñoo motivé ñu mëna taxaw ci li nga xamne mom lañu sante mais aussi pour ñu mëna baye ci wet gi li nga xamne mom lañu téré kon gis gis bobu c'est à corriger yalla subhanahu wa ta'ala dañ koy jaamu ngir tabbi aljanna ëlëk bu yowmal qiyamé dañ koy jaamu aussi ngir mëna daw li nga xamne mom moy safara benen bi aussi ci jaamu yalla yi gis gis biñ ci wara am moy nit ki bañ ci xeb dara bép jaamu yalla boy def bul ci xeb dara ndax xamoo ban jaamu yalla mo lay tabal aljanna yonnati bi alayhi salatu wasalam waxon na soxna aisha ak mbolem jige ñu julit ñi nalen la tahqiranna min al ma'ruf shay'an walau an talqa akhaka bi wajhin taliq bulen xeb benn jaamu yalla don tak da ngeen dajek seen bokku julit am xar kanam gu yanj ndax lolu dañ leen ci tabal safara bulen ko xeb jaamu yalla kiko comprendre xam ko am ci fiqh bu leer bepp jaamu yalla bu muy def duko xeb daf ci selal digeentem ak boromam parce que limuy def da fay yegne euleuk man nako jural li nga xamne mom moy aljanna benen bi batay ci gis gis moy fexel ba preserver say jaamu yalla moy bo defé jaamu yalla aussi bul def ci wet gi lo xamne da fay mab jaamu yalla motax lu jara def attention la yalla subhanahu wa ta'ala ci mandutem du togn ken ak du jaawale jefu ken euleuk lepp lo xamne nit ki daf ko def ba andale ko yowmal qiyam dana la ko fay waye amna ci wet gi ño xamne danañ def jaamu yalla fek jaamu yalla yoy duñ ko andale ëlëk bu yowmal qiyamé nax avant ñuy faatu def nañ lo xamne mom mo yaq seeni jaamu yalla parce que dafa am ay mbir yo xamne dafa yaq jaamu yalla nit ki su fekke da fay jaamu yalla di bokalé ak yalla ci wet gi mu ngi yaq ay jaamu yalla am nit ki su fekke da fay bokalé ak yalla di ngistal mo xam limuy def dafa bëgg ñu dégg ko wala limuy def dafa bëgg di ci wané wu nit ñi gis ko mu ngi yaq ay jaamu yalla am nit ki su fekke mu ngi jaamu yalla di jew di rambaaj di jaxase ay nit di tek loranga ci ay mbokk julitam mu ngi yaq ay jaamu yalla motax so len setantale bu wax alquranul karim yalla subhanahu wa ta'ala daf ne man jaa bil hasanati falahu 'ashru amsalha waxul kep ku def lu bax de daf ne kuko andale man jaa kuko andale kep ko xamne def nga jef ju bax ji waye fexé nga ba conserver jef ju bax ji andale ko mu ñewale yalla neena subhanahu wa ta'ala dana la fay lu tollok fukk ci li nga xamne mom nga def kon nañu fexé ba moytu li nga xamne da fay yaq suñu jëf ya ayyuhal ladhina amanu ati'u allah wa ati'u ar-rasul wa la tubtilu a'malakum yalla neena ye ñi gem yalla sax leen ci top yalla sax leen ci top yonent bi waye na ngeen moytu li nga xamne da fay yaq li nga xamne mom moy seeni jëf benen bi ci gis gis moy jaamu yalla yi aussi na nga fexé ba sax ci ba kéro kay faatu di dajek sa borom wala lolu gis gis buñu wara am la ci jaamu yalla yi
jaamu yalla moy du teggeeku ci kaw kenn doomu adama amul ben grade bi muy yegg ñu ne ko yow mom khalas yow arrivé nga yow yegg nga dedet waye jaamu yalla tank doomu adama mu ngi xelam da fay sax ci jaamu yalla jaamu yalla su doon teggeeku ci kenn kon yalla dana ko teggil yaronte bi alayhi salatu wassalam wala waye suñu démé ba suñu société lek lek ñuy am gis gis yoy ci jaamu yalla moy dafa am ay nit yo xamne dañoo bëgg noppalako préféré bëgg lu yomb ak dundu ci kaw nit ñi bëgg li nga xamne mission bi yalla taxone mu andi len ci kaw suuf ñu japp ne amna ko xamne def nako ba fi mu nekk ni amatul ben manquement mum jéxal na ba yegg ñu ne ko yow légui jaamu yalla jéxna lolu wax dëgg yalla ku fekk képp ko xamne da fay raisonner nonu raisonnement bobu nako yobbu ci leneen waye bu mu ko andi ci li nga xamne mom moy diiné l'islam yonent bi yalla daf ko jéggalon bakaram yépp téréwul da doon taxaw di nafilé ba ay tankam di néwi di fét soxna aisha nako wa choono bi lu tax nga koy daj mu nako afala akunu abdan shakura su dé yalla daf ma defal xéewal bu mag bi wa est ce que man duma wëlbeutiku gëna yok li nga xamné mom la doon def ci ay jaamu yalla wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin loolu yalla wax yonent bi nako jaamul sa borom ba kéro ngay faatu kon doomu adama tank mu ngi and ak xélam bi nga xamné limuy wax xamnako limuy jëf xamnako nañu yek ne jaamu yalla du teggeeku ci mom jaamu yalla du teggeeku ci mom suñu deme nak ba nit ne meunatul jaamu yalla ça veut dire que xel mi nekatul ci mom wala dafa am ben febar bo xamantene da ko gar ba l'islam ci naturalité bi mu nek diine bu yomb ñu teggil ko li nga xamne mom moy xéetu jaamu yalla yu mel non benen ñu ko ñowat na jaamu yalla ko ko ngeneelam wel ko ñowat metti ci bakkar bokoy def nga dimbas di ko sa borom subhanahu wa ta'ala wala jambar amu fi ku yalla jappale rek mo fi nek rawatina ci suñu su fekke dañuy dund ci aduna bo xamne tentation yi dafa bari fitna yi dafa bari pour nga meuna sax ci jaamu yalla il faut nga delu ci sa borom ñaan ko gis gis bobu la yenente bi amone ba mu japp ci maggu muaz ibnu jabal ne ko dama la bëgg ta yalla tax yow muaz wallahi inni la uhibbuka fillah ba pare jox ko ben secret ci niñ koy waxe tay ci suñu langage def ko ben ñaan ne ko la tada an dubura kull salatin an taqula allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik muneko ci geenu julli bu nek lel borom xam xam dañ cey wuté ndax avancement la wala après selmal mais l'essentiel del faral di ñaan say so julle ba pare yalla yal nga ma jappalé yal nga ma dimbali ma mën dila tudd waye yow yalla yal nga ma dimbali ci ma mëna sax dila jaam waye yow yalla subhanahu wa ta'ala yal nga ma dimbali bama meuna rafetal li nga xamne mom lay def ci ay jaamu yalla kon gis gis yi yalla subhanahu wa ta'ala mom la dexeñ ci jaamu yalla yi nga xamne bepp julit bo xamne gis gis yi mu ng koy baye xel jaamu yalla bi impact bi mu wara def ci nit ki dana ko ci def parce que bo xole jaamu yalla yeb bo xole philosophie yi nga xamne mom la ci yalla la xass ca gannaaw moy jaamu yalla daf lay defar daf lay baxal da fay def ci ay jikko yu bax daf lay purifier nga nek nit ko xamne mission bi nga xamne mom la yalla beggone doomu adama def ko ci kaw suuf moy dundal kaw suuf walladhi ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha nga xamne dañu am mission dundal ci kaw suuf lolou yang koy amé ci jaamu yalla yi legi nak soko bëgge am ci jaamu yalla yi jaaral ci gis gis yi nga xamne mom lañu lim nga xamne donc da fay gëna yëgaat ci yow valeur bi nga xamne jaamu yalla mom la am ñu ngi deggmal ci wéru koor julit bi aussi warna gor gor lu fexé ba xamne wéru koor jaamu yalla la du aada wéru koor lég lég dañuy tam ay mbir yo xamné da fay dem ba nek routine ci ñun ba lég lég aspect spirituel bi mu am dootuñ ko ko jox voilà mais day dem légui ba am ben aspect culturel wéru koor jaamu yalla la moko julit ñi jaamu yalla nak buñ ci deggmal ci nañ ko wajal kum ko ñewagul nañu ñaan di baril lool jamono yi di ñaan yalla subhanahu wa ta'ala mu may ñu fekke wéru koor way aussi nañu fexé bay gor gorlu di tup ci yalla subhanahu wa ta'ala ngir wéru koor su ñewé ñu mëna am ciawarté jëf li nga xamne mom moy jëf ay jëf yu bax waye aussi nañu fexé ba ci préparation bi lepp lo xamne ay atté la yu aju ci wéru koor ñu fexé ba jang ko xam ko ndax julit bepp jaamu yalla bu muy dugg warna fexé ba xam ci atté yi nga xamne mom la ci yalla dexañ waye nañu fexé ba aussi commencer déjà présent donc de commencer rango ay jëf yu bax motax yenente bi ci wéru wi ñu nekk di wéru sha'ban su daan téru donc da daan wax né wéru wi dafa nekk ci digënté rajab ak ramadan mu nek wer wo xamne wer la bo xamne nit ñi dañ ci saggal lool legi nak man may wor ma bëgg yalla subhanahu wa ta'ala kom ko wer bi dañ ci yéggal jëfu jami mu bëgg suñu yéggal samay jëf ma daldi wor ci li nga xamne mom moy wer bi du wor rek mais bëpp jëf ju baax bo xamne mën nga ko def ngir weru koor gi su ñëwé nga mën ko téla tamal sa bop donc loolu da fay am solo
يالنا يالا ديفال ديغ توب اللهم اعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم وفقنا لما تحبه وترضى وخذ بنواصينا الى البر والتقوى ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى اله واصحابه اجمعين واقم الصلاه لا اله الا الله لا اله الا الله محمد رسول الله عليه